صفات صادق المريد باختصار أربعة نسمتها خوف اختلاف صفات صادق المريد باختصار. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokki julli di mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara bu baax ci suñu bisu bopp bi nga xam ne moom lañu am ñun ñi nga xam ne ñoo aju ci Cheikh Ahmadul Khadim ak képp koo xam ne sopp nga ko te ànd ko ak ñun muy juróom-ñett fukki fan ak juróom-ñett ci safar muy bisub sant sunu boroom subhaanahu wa taala ñu ngi leen ciy ndokkeel bu baax di bis boo xam ne mën nga ne la xewoon ca sunu maam Ibrahim xalilu rahmaan daanaka rek moo ci xaw a feeñ njëlbeen gi jalaal la woon bis bu tiis la woon waaye sunu boroom subhaanahu wa taala mi nga xam ne dara tëwu ko wëlbatin ñu ko defal ñu ko bisu mbégte ak bisu jàmm. sunu maam Ibrahim xam ngeen ne doomam la ko sunu boroom doon rendiloo mu doonoon lu tiis waaye bam nangoo jëfe ndigalul sunu boroom musal na doomam delloo ko ba noppi defal ko bis bi mu bisu teraanga ba ñun ñu di ci terlu. bis bi itam di fukki fan ak juróom-ñett ci safar bis la woon boo xam ne bis bu diisoon la ci mboolem koo xam ne sëriñ bi sa soppe la wala ngay taalibeem wala ngay njabootam ndax mooy bis bi nga xam ne ci la noon yi jóge ngir jëlsi ko foofee ca Mbàkke Bari di jamono joo xam ne képp kuñ mas a dégg nit tubaab bi dal na ci kawam ci ab sëriñ ba buur rekk ay mbokkam dégg nañ ci lu leen naqari muy bis boo xam ne nag ci lañu jógoon ñoom ngir jël ci sëriñ bi ci ginnaaw ba ñu ko bindee ay leetar yoo xam ne lañu bëggoon taxul mu am gisuñu sëriñ bi wuy si leen te fekk boobu mi ngi xaar ndigalul yàlla ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. bis boobu ca la sëriñ bi tàmbali woon di sant yàlla ba liggéey ba ñëw wuy di dollee sant yàlla ba dem ba xeeb ci santu boppam bëgg képp ko aju ci moom ba sa mbég di mbégam nga di ko ci santale sunu borom subhaanahu wa taala. waaye jamono joo xam ne noonu ko ku baax ki waxe léegi xonq nopp yooyu muy tubaab yi yooyee jamono koo ci gis muy dox yitteem dong doy na tiitaange rawatina nag mu jëm ci yow ànd ak mu yor ngànnaay te duñ kenn duñ ñaar di mbooloo. loolu képp ku bokk ak sëriñ bi wala muy taalibeem wala muy soppeem keroog amoon na lu ko naqari tiisoon na ci moom lool. bu sëriñ bi sax wax na ko wax dëgg bis la woo xam ne doyoon na waar da tax sëriñ bi wax ne xusuuri xalat wal ahlu an yi tafarraqat xëy rek bis këram daldi wéet mbooloo mépp daldi tasaaroo li ëpp ci taalibe yi ñu yabal leen ñu dellu ci seeni béréb ñenn ñi fekkoon muy ñoo xam ne yeewi woon na leen njaboot gi mu jël ko dénk ko maam Cerno Ibra Faati kon ay këram wéet na tàqalikoo na it ak njabootam loolu lu diis a diis la moo tax ma ne samay kër wéet na sama njaboot tasaaroo na waaye lépp ngir liggéeyal rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci tagg ko ak liggéeyal ko ci sunnaam. waaye nag na nga xam ne ñi aju ci sëriñ bi te bëgg ko nañ ci amee woon mbégte am na ñoo xam ne it ñoom nañ ci amee woon aw tiis ak naqar ci demuk sëriñ bi am na ñoo xam ne ñoom noonu lañ ci amee woon mbégte
ndax booba fekk na am na ñoo xam ne it sëriñ bi ak nekkam xañ na dérangé na leen lu bari ci buur yi nga xam ne bi sëriñ bi yëngoo lu bari ci seeni mbooloo ñi ngi dëgmal ci sëriñ bi ak yenn ti sëriñ yi daan bàyyee ko jàngale amoon tooli àllarba seeni taalibe bi di leen jàppale ñoom it mbir ma xaw leen a laal tuuti am ci ñoo xam ne ñoom it ña ngay ñëw ci sëriñ bi taxoon na ñoom it am ci ñu bari ci ñoom ñoo xam ne taxutoon ñu jublu sëriñ bi ngir seen intérêt bi nga xam ne mel na ne mi ngi wàññi ko te jàpp nañ ne sëriñ bi moo ko sabab tax na bi tubaab bi tàbbisee ci moom am na ñoo xam ne ñoom wax dëgg mbégte lañ ca amoon ndax dafa mel ne am na lu ñu bëggoon te mënuluñ ko seen bopp ñu jàpp ne tubaab bi dana leen ko mënal ci damm ay laafam ba gàllankoor bi ñu doon yëg ci seen mbooloo mu wàññi ko dootu am fekk sax boobu sëriñ bi jógul ngir xëcc mbooloom kenn waaye dafa misaaloo ne jëneer boo xam ne sunu borom daf ko nit ci ak lëndëm su boobaa faaw rek gunóor yëpp danañu daw wuti ko booba jant bi yërmande la boo xam ne sunu borom moo ko nit sowwu jant mboolem ruu yi war a xettaliku war koo dëgmal war ko wuti waaye du booba moom moo jóg rek ngir nangu nitu ñenn waaye yàlla moo ko wooteloo woote bi yàlla boobu itam la ruu yi na ma xettaliku doon wuy si waaye ci seenu ñàkk xam ba tax ñu jàpp ne xañ na doxalinu sëriñ bi moo waral loolu taxoon na am ci ñu ko ñàkk jiblu ba bi tubaab bi ñëwee ci moom loola neex na leen kemtalaal na nga xam ne wala nu raw na nga xam ne na la naqare woon ña nga xam ne ay mbokkam lañ ay taalibeem lañ ba boo seetloo gis nga maam ci Ceerno Ibrahima Faati lam ko wax mooy duñu nangu mukk tubaab bi jël si la dañuy xala dem ba jeex xanaa ñu roy ñu ba ñu jeex tàkk rek waaye suñu bakkan du fekke loolu waaye nga diggale ko sëriñ bi wax ba mu koy bàyyee njaboot gi di ko dénk kon na ko ne dañuy liggéey rek te ñëw booba sëriñ bi xam na fi mu jëm xam na li ko tax a jóg xam na it ne dana dellu si mu ne ko dañuy liggéey rek te dellu si téyel njaboot gi daal di koy digal la mu war a def lépp kooku mooy borom Daarul Muxti moom la sëriñ bi waxoon loolu liggéey bépp nag mi ngi ci diggante ki mu wax ne ko toogal ma ñëw ak ki mu wax ne ko dem nañ ba ñëw kim ne dem nañ ba ñëw mooy maam Seex Anta bi sëriñ bi demee ci tukki bi ba dellu siwaat ba gaal gi teer siwaat ci waaxi Ndakaaru bañ ne sëriñ bi ñëw na fekk na bi ñu annoncé ne sëriñ bi dana ñëw sax lañ siiwaloon mooy mi ngi ñëw waaye ci lu dul bakkan maanaam ab néew la ñuy indi rumeur yu mel noonu amoon na ci bi ñu waxee ne sëriñ bi kuy ñëw la bi sëriñ bi egsee itam ñu gis mu yeex a wàcc gaal gi lool ñu bari daal di foog na lañ doon dégg dafa am gaal gi ba mu téere ba ndëgë ni gisuñu sëriñ bi daal jàpp nañ ne xañ na lañ doon wax day dëgg xañ na dafa ñëw te indiwul bakkan ba na ko maam Seex Anta fekk ci biir ak Seex Ibrahima Fall ba ko maam Seex Anta fekkee ci biir gaal googee moom la waxaat baatub Seex dem nañ ba ñëw maam Ceerno la waxoon dañuy toog leen ñu dem dañuy liggéeyu te dellu si maam Seex Anta la wax ne ko dem nañ ba ñëw ba mu ko fekkee ci gaal kàddu gëm ko njëkk a wax mooy Seex dem nañ ba ñëw muy borom Daaru Salaam kon mooy tegte leen dem nañ ci jàmm dellu si ci jàmm itam borom Daarul Muxti la waxoon ne ko dañuy dem te ñëw kon da doon wuti rek añ ba mu jox ay taalibeem Muxti nag mooy turu yàlla la mooy aji joxe ji sëñ bi daraam rek neenut leen lu ci nekk rek dana am lu mu laaranteel liggéey bi yëpp nag ci diggante boobu la nekk muy dem gi mu dem ngir liggéeyal yàlla ak yonente bi ni ko sëriñ bi waxee léegi muy lu mu jaayante ak yàlla ak yonente bi ci xalwatu boobu mu defoon ci jàkkee Daarul Xuduus ba ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam dikkalee ànd ak ahlu badrin mu amoon xemmimte fa mébét bokk ca ñoom la ko yonente bi gaaraloon ak la ci sëriñ bi tegoon te pas-pas ak pëste faral ko lam ko waxoon mooy ruuxam la bindul bay xam lu mu àttan ak lu mu àttanut waaye lépp lu ruuxam àttan rek am na jomi dégg ko ak natt yooyu lu mu tiis tiis natt yu nag daal di nekk natt yu limu te bari te xeetale yooyu yëpp sëriñ bi daal di jaayante ak yàlla ak yonent bi ci ne dana ko dékku
looloo tax moom bi mu jógee xam na fi mu jëm xam na ne sabab yëpp yooyu yëpp zahir la waaye mbir la moo xam ne moom mi ngi toogoon di ko xaar noonu ko Cheikh Abdoul Ahad nettali radiyallahu anhu moo tax ma ne cant gi ci ba muy dem la ko tàmbali woon xasida bi nga xam ne moom la ci def ca ba muy jóg foofee ca Mbàkke Bari ma ngi ko tàmbalee ci xamituma yanzimu nii min ad-darar maa ngi sant yàlla mi nga xam ne moo koy musal ci lépp luy lor kon cant gi demul ba ñëw ba dellu si njaareem rek door koy def ba muy génn la tàmbalee sant yàlla dafa dem liggéey nag ba ñëw ba ñibbisi di sant ba xeeb ci cantuk boppam di sàkko na ko ko santale loolu mooy yi cosaanul bis bi muy bisub sant sunu borom subhaanahu wa taala muy loo xam ne itam daanaka mën nañu wax ne ci moom rek lañ ko mas a déggee xew-xew buy dajale mbooloo mu toll nii ñu ne lu ñuy def ñu ne ñoom kat dañuy sant ku ñuy sant ñu ne sunu borom subhaanahu wa taala loolu ci sëñ bi rek lañ ko mas a déggee bisub sant yàlla boo xam ne toll na nii ñu xam ko ci àdduna di ko wax jàpp naa ne dégguñ ko fenn fudul fii ci Serigne Touba kon santali ko yàlla ak yonente bi war naa yomb lool ci nun ndax sañoon na ba muy jóg mu ànd ak ñun loolee maam Cerno sàkk woon sañoon na koo def képp ku ko yaakaar jóg ànd ak moom donte sa bakkan da ciy des ni nga xam ne mboolem yonente yi seeni nit noonu lañ ko daan defee ña nga xam ne dañuy ànd ak ñoom ba soo déggee suñu borom boo waxee ci alquran wa najjaynaahu da ngay dégg mu ne wa man maahu yonent yàlla sàngamkat musal nañ ko ak ñam àndaloon fu ñu tuddee yonent ñaare danañ tudd ña nga xam ne ñooy ansaar yam àndaloon di taxawal diine muhammadu rasulullahi wala siina maahu ashiddaau ala alkufaar waaye sëriñ bi mooy koo xam ne nag moom kenn rek topp ko kenn ku ko topp rek wala nga jëfal ko ci lenn amul ñoom ñëpp rek daf ne toog leen ma dem te ñëw muy loo xam ne kon wéet na ci te muy lu tiis lu jafe lu yàgg waaye lépp mu wane ca pas-pas ak pëstéef ak jom liggéey ko ba mat sëkk te xat damut ba dellu siwaat woo ñu ci ndabal teraanga loolu diñ ci sukkaloo di ñu xewluloo loolu war nañoo yomb lool te kenn ko ne xam na ne ni ma ko waxee léegi ba muy jug di dem yàlloon na kenn ku ko gëm ku ne te ànd ak moom waroo nangu mu bàyyi la ginnaaw loolee daloon suñ mooduloo xaal boobu ko dugg ba tax mun tëdd toog mu ne faw ak fu sëriñ bi mën a nekk dana ko wër ba tax jaral ko wàcc ak njabootam fasay soxnaam génn këram te xamul fu mu nekk ci kaw suuf waaye rek jug na ne dana ko wëri ba ni yàlla dogale mu daje ak moom loolu xaali murid yëpp la waroon a doon ndax booba xam nañ dooley tubaab bi ak i mbiram ñu ne jël nañ ko dem nañ dañu gis ñu bari ñun njëkk a jël seeni néew rek la ñu indi ñenn ñi sax jotuñoo jot seeni néew waaye mu dem nekk ci seeni loxo guddi ak bëccëg noor ak nawet liggéey ba rafet ba dellu si di sant sunu boroom di ñu santale sunu boroom loolu lu war a yomb ci ñun la kon jamono bu nekk dañ ciy farlu bu baax te di ko defi nii nga xam ne ñun ni lañu ko sëriñ bi digalee nga xam ne bis na tey danañ def ci faatihatul kitaab ab lim def ko ci bis bi def ko ci ginnaaw bis ba ci ñetti fan yëpp teeroo ko def ko ci jëmmi bis bi gunge ko itam lépp mu nekk hadiya ju ñuy def ci ruuxu Cheikh Ahmadul Khadim jëme ko ci moom ànd ak tam li mu laaj ci ay bernde ci zahir yëpp nga xam ne mooy màggal gi ñu di ko def ni ngeen ko gisee mbokki taalibe yi di ko def loolu mooy sant sunu boroom ndax sunu boroom nee na cant dëgg-dëgg jëf lay doon kon loolu ñu ci woo mbokki taalibe yëpp di ñaan sunu boroom subhaanahu wa taala tàbbal ñu ci bis bi dañ defee ko ci anam ga gën a mat te gën a sell tam nangul ñu ko ci mbaaxam ak yërmandeem defal ñu ci tawfeexam ak sañ-sañam itam ñu yàgg koo def ay ati at itam di ñu ko nangul te jamono bu nekk rek ñu ciy gën di am ak jàppandal akuk man akuk tal di ko ànd ak suñu sëriñ sëriñ Mbàkke Abdullahi ku sell ki te lañ ciy def lépp mu gërëm lu ko su ko gërëm loo rek sëriñ bi gërëm lu ko su ko sëriñ bi gërëm loo itam suñu borom gërëm lu ko kon lépp yàlla def mu dëppoo ngërëm ba liñ ciy dàkk lépp ñu jot ko kon foofu la ñuy tënk suñu kàddu
asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.